léegi xanaa bu la neexee ni tere bawal Lamine lii lan la kenn xamu ko moom mi ko andi de moo xam lii de Congo laa ko mujj gis Congo ci loolu waaw maa ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah alhamdulilah na wala yàlla waaw moo sant yàlla di julli si yonent di sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana mboolem tuuti xam nga di ñaanal sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ ci barke Seydina Muhammad waaw di nuyoo ñëpp di nuyu suñu papa Abdou Lahad ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaar promoteur bi tamit xam nga waaw di siyaar sponsor yi bu baax waaw di leen dugg Pétrole Flam waaw Pétrole Flam waaw ñu ngi lay sant di la gërëm xam nga di wax tamit nga gën a jàppale promoteur bi jàpp si lamb ndax boo jàppale lamb rek dina fi nga jàppale xam nga ndax xam nga rek gars yi maam lamb ji ay jële fa ñoo fi nekk ay xale la ñoo fi nekk di nga tekk trésor yaay xam nga waaw moom bu jàppale lamb rek jàppale daanaka jële fi la jàppale waaw di sant ñëpp di sant waa ginnaaw raay tuuti bu ma jógee waa ginnaaw raay yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyu horaire dafa neex rek billah wallahi ñu koy gëm loolu moo mën caatu Pikine ñun ñu doon ñu koy nax lamb ñu ko koy yombalal trop billah wallahi lamb ñu ko koy yombalal trop daa comprendre nga 30 lay comprendre incha allah rabi moom na bàyyi laaxatu ñu laaxatu ñu saa yu duggee ginnaaw raay dañ koy gis saa yu génne dañ koy gis max bu muy nekk ba muy takk na ko teg dama xam ne ñun la 30 lañu jigee jëmlante moom yaa ngi dégg la saa yu duggee ginnaaw raay day tax mag si du sàkkatu ñu saa yu duggee ñu koy gis saa yu génne ñu koy gis billah wallahi amuñu si moom soxla le 30 la ñu am si moom soxla te si kàttanu yàlla ndax nga dama lay daan reere dama lay daan jënd bi si kàttanu yàlla waaw du waa Pikine jërëjëf wallahi gannaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant képp kuy sol ci horaire tey bi may ñëw fii dafa am sama ñaari boo yoo xamante dañoo def soog ci moto maa ngi leen di ñaanal ñu tane bu baax a baax waa ñu ngi fii stade bi hôpital bu Xombol maa ngi kontaan si waa Xombol bu baax a baax waa Touba Toul yëpp càkkaw ndam ndaam njëjëf kër Kaaf kër Lamam maa ngi sant ñëpp Lamine kii daa baax di wax rek maa ñeme ko moo tax ma dëkk fa mu def nii ginnaaw raay maa ngi sant waa ginnaaw raay bu baax a baax waa Thiaroye waa Pikine waa Colobane maa ngi leen di sant bu baax a baax ma fi yaa ba fa nekk Lamine kii li ma koy wax bëriwul bu yóbboo mu def li mu war a def yëpp tey bu yóbboo mu def li mu war a def lépp tey ma daan ko bu boobaa incha allah le 30 sama bés la. li mën ko yàq sama yoon xool ko comme ni xool ñun ñaar bokkuñu. ku leen laalante caama ngi nee rek per caam Lamine pour lan la laa bëgg mu xam ko daa dugg xam ci saan neex la ko fa du fi mës a neex la xam ci saan dafa dugg neex la ko du fi mës a neex kenn moo ko daanoon xam si yéen sa moo ko daan yéen sa moo ko daan te maa ko ciy teg incha allah la 30 la 30 dinaa ko daan jël bu réew bu ñëpp di coow incha allah rabbi daf maa xeet billahi wallahi muy xeet mu si baax képp ku ne yaa mën caatu Pikine mu ngi koy nax billahi wallahi képp ku wax loolu mu ngi koy nax te du baax xam naa loolu xam naa ne carrément daf maa xeet mais wax nag fa nga jëm bu ñëpp xamee fa nga jëm doo ak Lamine kii on se connaît très loin qui s'appelle depuis lors dinaa la maa ngi ñëpp di sant tamit Abdou Lahad Ndiaye Mansour xam nga maa ngi sant waa Xombol gii nga xam ne fi laa nekk tey Lamine kii li muy wax yëpp fii ma nekk nii dama kaa toj suñu boolal yëpp yaakaar naa xam nañ kan mooy horaire dangaa baax di wax rek wóor na yàlla dangaa baax di wax mais bu boobaa yow dafa taxaw dëggal sa bopp. ndeysaan Caatu Pikine xam jox ko micro bi jox ko micro bi xam naa la bu baax wax rek nga am si la. jox ko micro bi horaire dangaa baax rek. horaire jox ko micro bi waaw man koy woote bu woo waa Pikine waaw Pikine ginnaaw raay maa ngi woo ñëpp xam nga du woo bu ko dalee ginnaaw raay jógoo déggoo mango yaakaar jàmmoo mango bi xam nga waa ASC Sifsi bi ñëpp maa ngi leen di woo man doomu ginnaaw raay la billahi wallahi su ma jógee ñëpp jóg xam nga di ñaanal sama gars yi ñoom soo ñaa boy loora ñoom ñëpp xam nga ñun ñëpp laa bëgg ñu am ndam ci kàttanu yàlla dañu am ndam la 30 incha allah rabbi xam nga di woo sama grand Ousmane Diop Ibrahima Tah maa ngi koy woo di woo Père Waly Ndiaye damay woote de daa am ñoo war a jàppale si combat bi dama leen woo xam nga di woo Téléma bu Afia di woo Tawman donc mu jàpp si tike yi si bolog yi mu jàpp si bu baax a baax a baax ak Téléma suñu papa Père Waly Ndiaye ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax di woo suñu grand Moussa di ko woo bu baax di woo waa Pikine bi yëpp ginnaaw raay bu ma kenn des billahi wallahi si kattanu yàlla kii dama koy defaral bagage yàlla na ma yàlla fay sama xol yàlla na ma sama ñaan waaji wala si kii si barke Seydina Muhammad tamit sama mafia bi nga xam ne ñoom laa àndal waa moto yi waa Jakarta maa ngi kontaan si ñoom bu baax a baax
maa ngi wax xam nga di ñaan tamit